كما برهما برهما الله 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 إلا الله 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 إلا وغلا الله الله إلا الله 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 وغلا ñëpp xam nañ ne bu jotaay bi amaan dana toog benn ak ñun lii dal ñëpp moo ko dal ndax yàlla moo wax ci alquran ne képp ku ma gind mu mat rek bala lu muy gën a yàgg ci àdduna man may wàññi di ko wàññi ba delloo ko ci mat ci dégg nga màggetam te alquran lum la mës a jàngal rek dana la ko mës a dégguloo baa mu won la ko sa bët baa mu yëgloo la ko alquran wax mooy wax dund xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum maa bind dund pour examiner leen alquran wax na ne moo tudd wor moo tudd fen moo tudd dëgg moo tudd am moo tudd ñàkk moo tudd neex moo tudd naqari moo tudd xam moo tudd xamadi moo tudd teggin moo tudd ñàkk teggin soo doxee ci kaw suuf lépp lu la alquran wax dana la ko mës a dégguloo ba nga xam ne lii la alquran doon wax baa mu wan la ko baa mu yëgloo la ko ci sa yaram ndax wa fi anfusihim afala tubsiruna kon sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam yokk wéram dégg nga doomam ñiy toog dend ak ñun ubbil ñu alquran
kal aada comme niñ koy defee ci mboolem jotaay Maulana Cheikh Ibrahim Niass ñu ngi ñaan yàlla dëgëral la te bu la kenn ëppale ci sëriñ bi di ñaan tëbboom tamit na sax si yow abadan ndax ku ko mën a def ci ay doomi jàmbur rek war kaa mën a def ci doomam te xam nañ ne yar ak yaatal ak toppee biñ bëgg a waxtaanee moom ak teggin googu moom nga yaatalee xadara bi moom nga yaatalee kër gi loolu yàlla na ko yàlla faylanteeg yow di wax ne tamit kontaan nañ ci mbooloo mi toog di wax ne dañuy def ay sant ak ay ngërëm ci oustaz mi nga xamante ne moo yoroon micro bi di présenter gan yi di animer jotaay bi oustaz Moussa Sarr dégg nga di borom xam-xam tamit ndax ku ko dégg rek xam ne borom xam-xam la te bugg na li muy def dégg nga te xam na tamit li muy wax xam googu ak bugg gi yàlla na ko yàlla saxal ngeen bokk ci ñoo xamante ne lañ doon tudd ginnaaw raay ci buggu baay ak ci liggéeyal baay dégg nga sëriñ bi ma sama kaa wax ne ma Baay Ñas dafa kontaan ci taalibi séeréer yi mu ne ndax li baay gën a bëgg si la séeréer yi nekk mooy dëggu bëgg nañ dëggu nañ te nag faydu bii képp ku la raw ci bëgg ak dëggu la la rawee te sëriñ bi moo ma ko wax mu ne ma sa mbokku séeréer yi li leen bàyyi fonkee woon mooy bëgg nañ te dëggu nañ buñ la ootee bëgg bàyyi la ñuy xool ci yow moom la ñuy xaar ci yow bu ñu jógee tamit bëgg bàyyi leen yóbbu ku ñu naw tamit ci faydu bi bëgg bàyyi rek lañ gis ci yow ak dëggu ci Maulana Cheikh Ibrahim Niass kon seen bàyyi nga xamante ne ñoo taxoon bàyyi déplacé wu ñëw ba Pikine te lii sabab bi mooy ñi nekkoon fii ba ci Icotaf doonoon ay taalibe yu dëggu ñëw googu bàyyi ñëwoon fi nokki fi lim fi nokki du niil yàlla na feeñ ci yéen ak ci ñun ñépp ndax lay sa siriya axiran mbootu Maulana Cheikh Ibrahim Niass moom du jërmel te damay wax ne faydu bii li Cheikh Papa Ndiaye doon wax léegi ci nekk jàmbaar amul ku yàlla dimbali rek a fi ne moo tax fëgg dënn jaru ko nettali waxi jàmbur daa jar yëkkati mbagg te ñun ñëpp bàyyi nee na rek la ñuy wax te bàyyi nee na fa mën a àgg ci xolu jaami yàlla yi waxi koo mën a jël lu dul alquran ak xadis du fa àgg kon nettali waxi jàmbur jarul te yëkkati mbagg jarul tamit nga ciy xeebee ku ko mënut jaru ko moo tax damay wax ne képp koo xamante ne mu ngi am dara di ko tiitaroo mu ngi won nit ñi indirectement ne mérito wu ko soo ko mérito woon doo ko tiitaroo xoolal Cheikh Ibrahim Niass yaram taaram noppeem oyofam yaatoom ndeysaan sëriñ bi nee na Baay bu tegoon tànk Medina bu wàccee jub Kaaba ga baa mu jub xabru yonent bi lu mu waroon wàcce na ko summi dàll yi di jooy jëm ci xabru yonent bi loolu mooy fal iqtidaau xazzi kon roya ngi noonu léegi nag ñun bu ñu jóbee Medina nan la ñuy def te ñu jàngaleen ne Baay bu ñu jóbee Medinatu Rasul nan la meloon kon ñun bu ñu jóbee Medina Baay ñun nan la ñu war a mel roya ngi noonu Baay bu demoon Faas naka la fa doon dundee moo ko nettali li muy won ne bëgg na Cheikh Tidiane yi xoolal ni Baay darajaam toll mu ngi këf xale yi di boot di fab di nax di tàpp-tàppal di may lépp lu mu am di ziyaara Baay sukk na ci kanamu Cheikh Tidiane premier jour téyanteeg Cheikh Tidiane ba pare won ko ginnaaw di génn ci xabru bi baat ba mu waxoon lan la mooy idal kiraamu ida ma aysaru zakaru man kaana yalufuhum fi manzilil xasini roya ngi noonu loolu mooy honnêteté Baay toog na mbébét bugg a àgg Faas ay yoon waaj ko waajaat comme ni ngeen koy jàngee waaj ko waajaat mënut a dem
Cheikh Tidiane yónni Sukayri ci ne ko nel bàyyi na yéexal na xaar na dëggani ba àpp bi jot fa nga nekk ku dut yow du fa nàndale xam nga loolu doy na yow yaay ki doon ni mbóot mi te yeyoo ko fa nga nekk ku dut yow du fa nàndale kon nëgënal tuuti xataa tanjalil xamamu wa sallamaha li ahadi Cheikh Ibrahima Niass yàlla may ko mu ne sukk faas ba mu sukkee bay jóg dafa wax ne nit ñu baax ñu tedd ñi buñ nekkee ci jafe-jafe ba jàppandal dab leen faw ñu fàttaliku ña leen doon dimbali ba dara xewut duñu ko fàtte mukk ndax ñu honnête lañ kon roy mu ngi noonu royo ngi noonu kon ñun am nañ lu ñu war a roy ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass te jamono jii li ñu gis tey mooy képp ku la dimbali rek soo mënee moom ngay njëkk a song moom ngay njëkk a xarab moom ngay njëkk a won ginnaaw te loolu waxuma ci àdduna bi yaatu na de waaye ci faydu bi moo tax ñuy wax tey buñ déggee ñu ne nañu jàngat liñ naan roy doy na rek ñu jël waxi Cheikh Ibrahim Niass ne fal iqtidaau xazzi qultu munshidan ma lana illa tibaau ahmada man de bàyyi roy rek moo ma jox cër gi ma am lu muy rëy rëy ci àdduna bi toppe roy waa topp kan ndax ku ne lañ war a roy ndax ku ne lañ war a topp xam nga duñ forcer nit ñi ne nag faw ñu toppe faw ñu roy waa kan lañ war a roy ak kan lañ war a topp Baay Ñas nag mu ne diine ji ni mu yem li muy rëy man roy rek moo ci sama cër tariqa bi ma nekk lu muy rëy man Baay toppee rek moo ci sama cër waa léegi kon ku yem ni Cheikh Ibrahim Niass ne moom toppe mooy cëram danañ ko laaj kon diine ji tariqa bi koo ciy topp mu ne ndey mbili ji diine ji lu muy rëy man Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama moom rek laa ciy topp moom laa teg bët moom laa ciy topp moom laay teg bët lu tax ndax Cheikh Abdul Aziz Dabakh borom Ibrisu Zahab dafa wax ju am solo joo xamante ne bàyyee ko moom xam nga dañ ne dañoo war a roy dañoo war a toppe roy mooy topp rek waaye damay wax ne koo gëmul ne moo la gën doo ko roy bàyyi bi mu gëmee ne yonentu bee ko gën ba wax ko ne walaw kuntu na'lan lil amini la tamma muraadi su ma yàlla mayoon may padam njaxetu yonent bi maanaam carax ya yonent ba doon sol man bàyyi bu ma yàlla mayoon ma nekk ko rek li ma bëgg am naa ko sama muraadu jot naa ko parce que nekk naa dara ci yonent bi kon xam nga ne moom loolu da doon jàngale ci mawqif boobu ci waxtu woowu ne yonentu bee ko mën moo ko gën te nangu na ko moo tax mu ne kon diine ji lu muy rëy fal iqtidaau xazzi man topp yonentu bi ak roy ko rek dégg nga moo ci sama cër Abdul Aziz Dabakh borom Ibrisu Zahab nga gis ne wax na ne wa'lam anna allaha waffaqa waliyu maftuux alayhi yacrifu xaqa wa sawaaba wala yataqayadu bi mazhabin min almazahibi walaw taatalat almazahiba bi asriha la qadara ala ixyaai shariati ñu ne ko kayfa la mu ne huwa alwaliyu allazi la yugibu anhu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam tarfata aynin wala yaxruju bi mushahadati alxaqi jalla wa ala lahzatan ida kaana al amru kazalik comme texte bi dafa gudd Abdul Aziz Dabakh borom Ibrisu Zahab nga xam ne moom lañ tuddee maam Abdul Aziz si Abdul Aziz Dabakh mooy uude mooy ullikatu der wala yàlla bu mag la woon dafa wax ne xam leen ne anna allaha wafaqa waliyu maftu alayhi yàlla dafay may tawfiq wala yàlla bi nga xamante ne ubbi nañ ko maanaam am na fathul akbar yaarifu xaqa wa sawaaba dafay xam dëgg yàlla moo koy xam ak li yàlla di gërëm lépp lu yàlla ne waaw
moom da koy xam du ko jëlee ci kenn yàlla ci boppam da koy xam ba xam lépp lu yàlla di wax waaw wala déet mu ne wali yàlla boobu àgg na ci màggaay ci xam-xam laa yataqayyadu bi mazhabin min al mazahibi dana fekk ngir yi fii mais du ci tënku de roykat la moom waaye kan lay roy moom Baay Muhammadu Rasulullah fekk na fi nag borom xam-xam yi muy mazahib yi waaye moom dina roy yonent bi mais du tënku ci ngir yi bu ci àndee da leen di dimbali waaye du ci tënku ñu ne lu tax du ci tënku mu ne parce que bu walaw taatalatil mazahib bi asriha la qadara ala ihyaai mu ne mazahib yi bu ñu demoon ba ñu yàqu wala téere yëpp réer wala ñu gàgg moom moo leen di gàggante bu fekkoon ne téere yëpp xëy nañ ñu ne mboolem téere charia yi lakk nañ ko wala dugal nañ ko ci géej gi la qadara ala ihyaai shariati moom ci kattanam dana delloo xam-xam bi yëpp ci kayit yi ñu ne waa ji ponkal la de mu ne huwal waliyu lazi laa yuxibu anhu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yonentu gi ci indi diine ji ak téere yi musu koy faddu tarfata ay nen te moom mooy waliyu yàlla boo xamante ne zaatul aliyati muy jëmmi yàlla ji du ko faddu moo tax ñun ñi koy faddu di ñëwaat moo tax ñuy wax astaghfirullah ndax dañuy wax ne aarif billah du am bàkkaar kon lu tax mu naan astaghfirullah ñu ne aarifu billahi du am bàkkaar léegi nag lu tax muy wax astaghfirullah te du am bàkkaar loolu bu ñu demee ci kër muqaddam yi danañ xamal nit ñi ne aarif du am bàkkaar waa lu tax bu ñuy wasifa indi astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum kon kay ku tarbiya ba pare ba xam yàlla ci la waloom laaxiroom zaahiroom baatinoom booy laazim da ngay commencé salatul fatiha la ilaha illallah looy wax astaghfirullah te ñu ne wujuduka zanbun la yuqaasu bi zanb lan moo tax ngay dëkkee astaghfirullah te ne aarif dootul am bàkkaar loolu boo demee ci kër muqaddam yi danañ la ko leeral moo tax ñu ne walu yàlla bu yem nii moom mu taxaw ne fal iqtidaau xasbi man roy mooy sama cër ñu ne kon la war a roy kon dafay joxoñ ki muy roy kon nag képp kuy taalibe ñu ne daa war a toppe wala daa war a roy dañuy taxaw foofu kan la war a roy kan la war a topp waaye Mawlana Cheikh Ibrahim Niass wax na li Baye Pape wax léegi Cheikhaani dafa laaj Baye dégg nga musiba yi am léegoo léeg ci biir muqaddam yi xëccoo yi yàllaa koy nattoo mbooloo mu nekk ndax même bi Cheikh Tidiane doon dund bi yonentu yàlla Muhammad génne àdduna coow am na ginnaawam bi Cheikh Tidiane di dund xëccoo am na ci biir mbooloom ñii di xëccal diw ñii di xëccal diw ba wax ji àgg ci Cheikh Tidiane wax waxam ju kawe googu ne ku ma xam man nga xam diw amul taalibe diw amul taalibe Tidiane yëpp sama taalibe la ku ma xam man nga xam man Cheikh Baye Niass nettali ko Cheikhaani ba pare mu ne Cheikhaani maa ngi lay wax ne nag lay Cheikh Tidiane waxoon ci ginnaaw bi xëccoo yi commencé mu ne kenn du jëriñu sama ginnaaw lu dul ci loxo Ali Harazimi mu ne nag Cheikhaani maa ngi lay wax ne Ali Harazimi moo Cheikh Tidiane moo waxoon lii waaye man Baye lam aqul zalika li ahadin man waxuma ko ci ginnaaw kenn de ñu ne ko kon Baye lu xew mu ne kon taalibe bu nekk na ut magam taalibeem mu topp ko te roy ko waaye sëriñ bi moom kenn la muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass kan nga war a roy bëgguma guddal wax ji dañu war a toppaate dañu war a roy waaw kan lañu war a roy ci diine ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom lañ ciy roy ndax moom la tubaab di wax ne diine ji bi yonent yàlla Muhammad demee amul un clergé yonent bi moo fi nekkoon ñu war ko roy typiquement war ko topp typiquement muy sunu modèle di sunu idole bi fi yonent bi jógee facteurs yi moo des mooy alquranul karim ak ahadis yi wala mutun yi te mutun yooyu sax nit ñi dañ cee am ay ixtilaaf kon ki ñu war a roy dëgg-dëgg mooy ndey mbili gi ci islam muy muhammad rasulullah su demee bàyyi fi téere bi ak gaañu baax ñi ay magam taalibe rek lañ mën a doon magam taalibe nag déggoo mën na am ñàkk déggoo mën na am waaye buñ delloo yëf yi ci
ci facteur bi rek dégg nga danañ mën a delluwaat ñun ñëpp. tariqa bi kan lañ ci war a roy Cheikh Tidiane mooy ndey mbill gi ndax amul un clergé ginnaaw Cheikh Tidiane amul un clergé ci tariqa bi bàyyi lu muy màgg ci tariqa bi nekkul ne moom la ñuy roy de ñun asxaabul faydatu tijaaniya ñooy topp Baay typiquement roy ko waaye tijaani monde bi moom duñ leen forcer ne da ngeen di roy Baay donte mooy xalifatullahi fil ardi waaye du clergé bi mooy dégg nga mooy Mawlana Cheikh. kon dañoo war a toppe dañoo war a roy waaye kan lañ war a topp ak kan lañ war a roy loolu faw ñu jàmbar ko. faydu bii tamit amul un clergé faydu bii Cheikh Ibrahima Niass rek lañ ciy roy à 100%. moom lañ ciy topp à 100% ku dul Cheikh Ibrahima Niass taalibe bu mag nga kon waxtaan ba juboo rek ay am waaye nag topp la par force amu fi ndax faydu bi amul un clergé magam taalibe moo fi nekk te koo leen ma wax nag ku seen xel daj rek moom laay waxal magam taalibe la waaw mu xam ko ak mu ñàkk kaa xam yéen mu leer leen ak ñàkk leer ku dul Mawlana Cheikh Ibrahima Niass si faydu bi magam taalibe la mën nañ ko topp mën nañ ko bañ a topp Cheikh Ibrahima Niass lañ ciy topp à 100% ndax moo ci modèle moo ciy idole kon bu bàyyi ñëwee ne fal iqtidaau hazzi fa qultu munsidan ma lana illa iqtibaau ahmada kon bàyyi Niass si boppam waxul ne ku nekk lay roy ci biir diine ji waxul ne ku nekk lay roy ci biir tariqa bi kon nag ñun ñu xamee ci ne ñun it ci faydu bi nekkul ne ku ne lañ ciy topp nekkul ne ku ne lañ ciy roy ak niveau boo mën a am nag du ñas nga sant ba dañ laa war a topp par force loolu du maandu du ñu ne tamit fekke nga jamono Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dañ laa war a topp par force déedéet loolu du maandu ndax Baye moo wax Cheikhaani ne la Cheikh Tidiane waxoon man waxuma ko sama ginnaaw kenn lam aqul zalika li ahadin mu ne nag nu ñuy def mooy kenn ku nekk na ut magam taalibe bu ko doy mu ànd kon Baye ubbi na lang gi yaatu na kon fal iqtidaau hazi kon roy a ngi noonu toppa ngi noonu waaye kenn duñu forcel kenn ku ñu war a mën a roy moom waaye bu fekkee Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moom loolu par force la ndax mooy sëriñ bi Baay nag moom ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la royoon la toppoon waxam ju siiw jooju isa saara xayru naasi ñëpp dégg nañ wax jooju wa in xalla yawman fal masiru baidu loolu ñëpp dégg nañ ko foofu Baay dafay wone ne jëmbi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom lay topp ndax teel naa wax ci ndawam ne ci zahir ne nu mu ko ci waxatee xasbi bihi wa bi taaha dégg nga xasbi bi Cheikh Tidiane yonent bi ak Cheikh Tidiane doy na ma te doyloo naa leen ci lépp lu sama jëmm ji di ut ak lépp lu sama dégg nga xol bi di ut fii ba yowmal qiyaam ñi ma ci doy mooy yonent bi ak Cheikh Tidiane nga gis ne kon Baay musuta roy benn doomi aadama ci kaw suuf ku dut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ku dut yonent bi Cheikh Ibrahima Niass topp ko moo tax Baay ci niveau bi mu doon royee yonent bi mu ne hudan muhammina mujibi lastu ajibu li shay'in min al ashyaa'i siwaahu wa arqabu mu ne njubu yonentu yàlla Muhammad gii li fi yonent bi indi moo ma yéem man Baay te mënatumaa yéemu ci lenn ci mbir yi nga xamante ne fekk naa ko ci kawnu bi te du jëmbi yonent bi ku dut yonent bi yéemu ma am na fu muy waxee nag ku dut yonent bi sax du ma jeex ca kanam da ngay nekk rek ñu nekk ku dut yonent bi man Baay du ma jeex ci kanamam dafay nekk ma nekk moo tax mu ne man njubu yonent bi moo ma yéem man te lu dul yonentu beeg li mu indi yéemu ma te sax man dama kaa buggut sax mu ne fa man li siwa haadi yarumu qiyaadati fa zaakal mu anna wa huwa ashqa wa axyabu mu ne te maa ngi leen di wax ne
yéen ñi bëgg man bàyyi ma roy kudut yonantu bi topp kudut yonantu bi mu ne maa ngi leen di laaj kan moo yaakaar kudut yonantu bi ma topp ko wala kan mooy toog de xalaat ne Baye Niass dana mën a topp dana mës a am ku muy topp kudut yonantu bi mu ne képp kuy xaar Mawlana Cheikh Ibrahima Niass roy kudut yonantu bi baa mu topp ko kookoo gën a ñàkk yaakaar moo gën a perte kon Baye daf leen di wax ne moom toppe ak roy gi mu wax boo ko toppee ci biir dundam di ngeen gis ne jëmmam ji toppul ku dul yonent bi waaye royam gi tamit royul ku dul muhammadu rasulullah mu ne falam arda taxyiran wala su mubaddilan mu ne fa mazhabu gayra alxaashimi lastu azhabu mu ne man te gërëmuma man benn mbindeef boo xamante ne tey dafay soppi lim ci fekk wala muy changé manhaju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xam-xam gum mën a am ak ndigal gum mën a am ak jege gum mën a jege du ma nangu ñu soppi li nga xamante ne yonent bee ko fi indi te man du ma soppikat man Baye man du ma soppikat roykat laa te wax naa leen léegi ne mbokku taalibe yi képp koo gëmul ne moo la gën doo ko roy Baye bi mu gëmee ne yonent bee ko gën dakaa roy ñun ñi tamit pour ñu roy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dañuy gëm ne moo ñu gën ne Baye idole la modèle la ndax fal iqtidaau hajji man roy rek ak toppandoo mooy sama cër moo tax Baye daan na wax ne toppandoo bonut waaye toppandoo lu bon moo bon kon buñ lay royloo di lay toppandoo loo mbir wala waaji dafay fekk mu nekk ci lu baax nag moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim Niass buñ nee nañ roy nañ toppandoo da ngay toog ba ci yàgg dégg ku ne nañ topp li fi maam yi ne bàyyi woon bu boobaa da ngay taxaw jàngat nag nañ roy li fi maam yi bàyyi woon bu boobaa da ngay taxaw jàngataat ci ban façon lañ leen war a toppee ci lan lañ leen war a roy ndax maam yi ñoom ñu ngi tegu ci facteur bi ndax ñu ngi topp wala ñu ngi dëppoog ñun la ñu bokkoon ndax maam ñi kat liñ bokkoon mooy diine ji tey rax nañ ci ceddo gi maam yi ñuy bokkoon mooy diine ji tey rax nañ ci ay xàmbak lu nekk ndax ñun buñ juddoo dañoo war a mën a ñëw topp rek li maam yi nekkoon ñu nekk si laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliqi nañu roy nañ topp waaye nag suñ demee ba mbir mi bu melatul ca nañ ko xamee woon wala bakkan da cee bëgg a dugg wala da cee dugg wala xel mu yaatu bu boobaa toppekat bi ak roykat bi dañ naan ko taxawal moo tax Cheikh Tidiane wax ne ci tariqa bii sax man lam yakun xazaran wa za basiratun tamma rubbama igtarra wa waqaa ala aydil muddaina kaazibina allazina dalla sa'yuhum Cheikh Tidiane sax tariqa bi luñ lay roy loo luñ lay roy loo ci tariqa bi Cheikh Tidiane neen yow mi ko bëgg te naroo ma fi fekk te nga fi fekk ñeneen ñu ma uutu na nga am méfiance na nga am méfiance yow taalibe bi bëggu tariqa bi na nga am méfiance Cheikh Tidiane mu ne képp ku teeyul amul méfiance xamewul li mu bëgg wala li mu bëgg a roy ragal naa la nga dal ci loxo wootekat yi nga xamante ne dañuy fen Cheikh Tidiane moo ko wax mu ne ba pare ay innocent wër leen wala boog ñoom ñu doon ay nandite ut ay nandite yi jege leen ñu ut lobby ba pare wut lobby bu mag teg leen ba pare di won gaa yi ci benn apparence boo xamante ne du dëgg gaa yo topp yëpp di roy yaakaar na ñu ngi ci yoon wa fekk wàcce na yoon wi bu yàgg Cheikh Tidiane nee na kon képp ku bëgg sax yoonu góor yi na nga teey na nga am méfiance ndax lan la ikraha fi diini ni ko Cheikh Tidiane waxee noonu la ko Mawlana Cheikh Ibrahim Niass waxee moo tax bàyyi na ne la toppal yoonu mag yi fal tumsiku tariqati tijaaniya ñëpp ne bërit bëgg a jël Cheikh Tidiane ne teey leen Baye Niass ne waaw dëgg la nañ teey ndax mbir mi léegoo léeg mu rax waaye nag man du ma ne leen teey leen kaa leen ma woon leen watlub murabbiyan xadiran naasihan kaamila irfanin imaman saalihan kon nga gis ne
bu ñu jëw rek daw rek attaqué nañu roy nañ toppe war ngaa xippi sa bët xool ki ngay roy kan la ki ngay topp kan la ki ngay takk buum ci sa baat jox la kan la waaye boo dajee ku yem ni Mawlana Cheikh Ibrahim Niass nga xam ne il est sûr de lui moom dafa wax ci njëlbeenam ne Baye Niass moo doon waxtaan ak Ibrahima Niass mu ne ko ashhadu min akabiri rijali al arifina allazina tashuddu alayhim rihaalu wa yusallimu alqiyaadu dégg nga kon toppe ñëw na tuuba liman sahabaka wa waylun liman sadda anka foofu Baye mu ngi lay moytuloo bañ a topp mu ngi lay assuré loo ne da ngaa war a topp waa ji nga fi fekk parce que il est sûr de lui waaye koo xamante ne yaa ngi koy topp te moom ñemewul yoon wi wala ngay topp koo xamante ne day hésiter di éviter kooku da nga koy sànni si ginnaaw dem ngay topp koo xamante ne ci ay maslaa la nekk te yëf yi laaju ko ngay topp koo xamante ne ci intérêt personnel am la nekk te yëf yi laaju ko nooy def da nga koy dagg nag waaye ku am ni Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mu taxaw Baye Niass di wax ak Ibrahima Niass ne ko maa ngi lay wax ne yow Ibrahima Niass bokk nga ci ponkal yoo xamante ne koo fekk ci jamono daa war a takk buum ci baatam topp la mu ne mucc ñeel na képp ku ko def waaye safara ñeel na képp ku la woon ginnaaw wala ku la royul yow Mawlana Cheikh Ibrahim Niass est-ce que kon moom Baye moomu bi mu fi jógee ñim fi bàyyi est-ce que ñëpp ni moom lañ mel te loolu sax alquran daf la moytuloo topp ak roy alquran daf la wax ne na la dégg nga wa aleykum anfusakum waaw Baye Niass daf ne alquran dafa xëy benn jour rek ne la ku nekk ak sa bopp de ñu ne yonent bi alquran daawul wax lii de waaw alquran daawul wax lii de alquran dafa waxoon ne nañ mbokkoo nañ àndoo nañ yëkkateendoo nañ dóorandoo nañ toppante nañ nangam alquran xëy rek ne ku nekk ak sa bopp waa lu xew ku nekk ak sa bopp lu xew mooy faydu bii tey yu bëree ngi fi te du baay yu bëri mu ngi fi te du baay du njàngaleem du xam-xamam du philosophéem du personnalitéem du njubam du diineem du tariqaam du insaniyatam du saxsiyatam benn waay rek a fi nekk bëgg a napp nit ñi kon bu boobaa nu ñuy def dañ naan tekk taxaw ndax yonent bi moo ñu firil ne wax ji kat dafay nuru égoïsme ku nekk na làq boppam te alxuraan jàngaluñu égoïsme nous daa nu la ñu jàngal te alxuraan xëy ne ku nekk na xippiwaat ba tam taxaw yonent bi firil ko boppam iza raaytum shuhan mutaan wa hawan mutaba wax jaa ngi noonu soo leen demee ba li ñu bokk ñun ñëpp ki ñu jiite ci yëf yi wala ñi ñu jiite ci yëf yi topp seen bakkan wala yéem seen bopp ak seeni xalaat bu boobaa téye leen seen bopp bu boobaa toppe nag dañuy xaar bu boobaa roy nag dañuy xaar ndax ñun gisuñ lañ daan gis te bu boobaa nag ku am fayda rek kay mucc moo tax damay wax naan faydatu tijaani bii fii ñu topp nekk nii te bàyyi newatu fi mag ñi bàyyi yaraloon boppam ñu ngi wàññeeku ñi fi des yàlla nañ ko du fan dañoo toll jamono yi dégg nga kenn ku nekk na téye boppam xippiwaate boppam xool damay wax ne faydatu tijaani bii jamono bii ku amul fayda du ci jëriñu faydu la ku amul fayda doo ci jëriñu jamono ji jamono yeewu yaru la nit ñi dañ lay wax naan Baye Niass nee na toppe ak roy la woon waaye ndax yéen ñi fi nekk yéen ay baay ndax Cheikh Tidiane laaj nañ ko ne ko waaw am na ñoo xamante ne dañuy jeexal seen taalibe yi ci seen bopp am ñoo xam ne dañuy jeexal seen taalibe yi ci seen sëriñ am ñoo xam ne dañuy jeexal seen taalibe yi ci yonent bi waaw loolu lu ci gën Cheikh Tidiane ne yëpp jaayis na yëpp mën na nekk waaye si kaw sa sëriñ ba nga jeex moom mu jeex ci sëriñ bi bu boobaa doo fa fekk sëriñ bi de sëriñam nga fay fekk te fekk ngeen sëriñ bi jeex na ci yonent bi waaye bu fekkee ne da ngaa jeex ci ku jeex ci boppam ñu naan la fal iqtidaau xas ñu ngi lay wor ñu ngi lay wor moo tax Baye mu ne yeewu yaru la jamono yeewu yaru la boo yeewoo te yaruwoo ci kaso bi ngay dëkk
boo yaroo te yeewu woo alalu borom barke nga dañ lay use rek naan la fal iqtidaa'ul xasi taalibe daa war a roy taalibe daa war a sujjot taalibe daa war a raam dégg nga xoola fekk dañ lay use ba nga jeex tàkk sondeel nga dañ lay taal di leerlu ba nga jeex ñu jëlaat beneen sondeel fay ko sa kanam te kenn du la wax jërëjëf benn arab dafa wax ne am na nit ñoo xamante ne dañuy neex nooy yaru am ñoo xamante ne lekk leen rek lañ soxla am ñoo xamante ne dañuy neex nooy yaru am ñoo xamante ne dëkk ak ñoom rek lañ soxla mu ne kon du benn am na ñoo xam ne boo neexee nooy yaru ñu coob la am ñoo xam ne boo neexee nooy yaru ñu dëkk ak yow def la dëkkandoo ndax ku neex a dëkkal ngay doon am koo xam ne boo ko melee dañ lay use dañ lay jël taxañ la seen biir tiin ba pare naan la fal iqtidaa'u xazzi naan la taalibe day roy waaw kon ci kan lañ war a roy moo tax nag jamono ji jamono yeewu yaru la waaw gisatuñ baay mais lu ñuy fàttalil baay luy taxaw ni baay loolu moo fi war a ne waaye bu fekkee ne yeewu nga te yaruwoo ku jóg jot la waaye bu fekkee da ngaa yeewu ba pare yaru bu boobaa di nga jëriñ sa bopp te di nga jëriñe te loolu lañ soxla ci jamono ji mooy yeewu ba pare yaru ndax Cheikh Ibrahim Niass ni mu eewoon ci àdduna bi noonu la yaroo woon moo tax loxo tubaab laalu ko ni mu eewoo ci àdduna bi noonu la yaru woon moo tax ñim amoon ñëpp ñàkku leen ndax dafa eewu ba pare yaru moom Baay sëriñ bu yaru la woon Baay Niass ni mu bëree woon xam-xam noonu la àndee woon ak eewoom ba xam-xam-xamam naka lay mën a joxe nit ñi mu sax ci ñoom looloo tax tey jeexital yi yëpp Cheikh Ibrahim Niass am ko ci àdduna bi ba moom bi mu génnee àdduna dégg nga fi ñu rob Muhammad Rasulullah rob fa Cheikh Tidiane fa la ñu rob Maulana Cheikh Ibrahim Niass foofu mooy fan mooy xol yi mooy xol yi moo tax bu fekkee ne toppee dëkkee nga ko sa giiru dund topp sa sëriñ bëgg ko méngoog moom boo jaarul fa mu jaar tamit da nga def lam doon def li ko indi mooy da ngaa topp sëriñ bi dëppoo moom méngoog moom waaye bu fekkee ne sëriñ bi dafa am fu mu jaar ñu ne sëriñ bi nga ne waaye yow wàcc nga yoon wi ñu ne sëriñ bi nga ne waa mais yow toppe woo te képp ku dul toppee nag duñ ko topp ku bëgg ñu topp la dëgg-dëgg da ngay toppaatee Cheikh Ibrahim Niass diine ji bu ñëwoon rek ne lu ma neex laa ciy def wallahi amul benn jullit bu koy xemem ba di ko roy bay mën a doon taalibeem bu fekkoon ne tariqa bi Cheikh Ibrahim Niass dafa ñëw ne lu ma neex laa ciy def sama la maa moom doo gis tijaan yi di ko xemem bay dolleekoo ci moom bu boobaa sax dinañ ko sosal beneen yoon waaye Baay dafay ñëw ne ni diine ji yem ni tariqa bi yem man toppe rek ma ko may ma ne ko boo leen gisee Baay mën a toppee borom maqaama la te damay wax ne képp ku amul maqaama du mën a toppee ndax faw nga am maqaama dëgg doogu mën a topp sëriñ bi isa saara xayru naasi loolu maqaamaa koy def loolu maqaama moo koy def nit bëri na xam-xam sax te du mën a toppee ndax xam-xam bi bakkan baa ngi ci moo tax taalibe du bëri xam-xamay tax nga mën a topp sëriñ bi du xam sëriñ bay tax nga mën a topp sëriñ bi waaye sa bakkan bu dee mooy tax nga mën a topp sëriñ bi te nit bu bakkanam dee rek mu yéeg ci maqaama moo tax taalibe boo leen gis mu mën a topp sëriñam rek xam leen ne borom maqaama la bu leen ko toppee mu yéegal leen waxuma la fi mu nekk waaye da leen di yéegal fi sëriñ bi nekk moo tax nag kon bu Baay waxee ne fal iqtidaa'u xazzi taalibe yi tey rek la ñuy fàttalil ne topp rek moo mën a jëriñ ndax arab day wax ne al iqtidaa'u arab day wax al uswatu arab day wax al iqtifaa'u te benn bu ci nekk nag wute naag morom piri donte xaju fi waaye lim lay jëriñ yëpp mooy yurbitul istiqaama dalay njubi ki nga topp la lay takkee
ba di nga am salaatul axira maanaam mujj gu rafet dégg nga liñ naan islaaxul axira nga xamante ne mujj gu rafet alaxira bu rafet bu baax yaa ngi koy amee ci topp. moo tax damay wax ne ñun sëriñ si ñu am soxlawuñ leen yowmal xiyaam ndax bu fekkee ne topp nga sëriñ bi lim lay jural mooy ëllëg soxla woo ko yowmal xiyaam ndax tariqa yi ak sun sëriñ si ba ci diine ji pour àdduna la yowmal xiyaam bi si fay la du bésu liggéey. moo tax nag kon ñuy wax ne toppe bàyyi da ci wax lu am solo bi njëkk mooy fal iqtidaa u xazzi bi si tegu mooy lan isa saara xayru naasi kon won na ne man maa ngi toppee bi ci mujjanteel bi te taalibe yi war ko moom mooy benn phénomène bu fi am boo xamante ne dëgg nag taalibe yi ñàkk a toppee ko indi te ku nekk nga koy jooy te bàyyi wax ci lu am solo ne képp ku jokkul ci mbooloo mi jokk ci sëriñ bi yaay doomi njaaloo ci pays bi te yaakaar naa kenn ku nekk taalibe bu ne bëggul doon doomi njaaloo te loolu yëpp li ko indi tey ci faydu bi mooy ñàkk a toppee ñàkk a roy sa muqaddam ak ñàkk a bañ a topp sa muqaddam ndax wax nañ ne Baay wax na ne wa aleykum bi mutaati muqaddamikum mahma amarakum bil maarufi wa nahaakum anil munkar Baay nee na dee leen topp seen muqaddam yi te du roy ci ñoom fekk ñu ngi leen digal li ngeen bokk di leen tere liñ leen bokk a tere te loolu Baay bu ko waxee ci la nekkoon ndax wax nañ ni ko ne wala hu sabqu fi kulli ma yaamuru bihi saariw nee nañ sëriñ bi bokk na ci lu ñu gën a xàmmee Cheikh Ibrahima Niass mooy lépp lu mu digale da cee jiitu kon moom Baay toppkat la woon roykat la woon moo tax mu ne kon taalibe yi képp koo xamante ne ñu ngi lay xàmmee ne toppekat nga roykat nga doo bokk ci taalibe yi Baay di joxoñ naan dugg leen ci dégg nga ci yoon wi dégg nga liñ naan udxulu fi silmi kaafatan jàmm jooju xam nga mooy lan mooy bu sëriñ bi jiitoo ñun ñëpp ñu topp ci képp ku wàcc rek génn nga ci jàmm gi te tey dañ koy wax taalibe yi narta toppe yépp ñoom la Baay di waxal nii ñaata association nga dégg léegi ci faydu bi te association bi Baay teg mooy ansaaru diin ñaata association ngay gis ñaata taalibe ñoo génn ci seen biir xadara dem sos ay association ñun Baay nee na lastu mu assisa xisbin wala zaimu taifatin Baay ba muy dàq boppam di melal boppam daf ne leen man sëriñ laa wax na leen aqaama ilahul arsi barhama murshidan yàllay jaam ñee def Baay Ñas muy sëriñ kon Baay Ñas nee na man sëriñ laa ñu ne ko Baay loo doonut mu ne la lastu mu assisa xisbin wala zaimu taifatin man du ma leader yu benn mouvement te du ma leader yu benn parti du ma chef de parti du ma leader yu mouvement te du ma guide religieux yi ngeen di dégg tey du ma islamologue yi ngeen di dégg tey man Baay sëriñ laa sëriñ te loolu il est sûr de lui taxaw ne man sëriñ laa ñu ne sëriñ mooy kan mu ne mooy ku pare ci boppam ku pare ci boppam jeex na ku pare ci boppam ci lépp ci wàllu xam-xam ci wàllu yaram ci mbaaxam yaatoom ci lépp te ku bëgg a xam meloog sëriñ dëgg ku ñu war a topp da ngay dem ba yonentu yàlla Muusa yàlla yónni ko lan la ko ñaanaan rabbi israh li sadri wa yassir li amri ba mu jeex loolu décortique ko bu ko firee ni ko gars yi di firee rabbi israh li sadri mooy lan il faut nga humble rabbi israh li sadri yàlla ubbil sama dënd bi il faut nga humble il faut nga nite il faut nga am capacité de discernement nga mën a discerner nga am humanisme am sagesse wa yassir li amri il faut nga am xam-xam il faut nga am capacité d'écoute di déglu nit ñi pour sa mbir mën a yomb il faut nga am lan éloquence tamit ak l'art de parler am verbe yaf xaw li ñu mën a dégg say wax mais yëpp nga perte ko amoo ko ba pare dégg nga ba pare bu ko taxaw ne dañ laa war a déglu dañ laa war a topp yow yaay kan yow sama baay sama maam loolu tegul fenn
di way sama baay taxul li sa baay di wax nga wax ko di way sama maam te yow buñ la joxoon alquran te kaay ma wax leen nag dégg arab sax taxul nga mën a wax ak nit ñi xam nga baay bu waxee ne al ilmu huwa al imam te loolu danaa ci taxaw pour sax joxe micro bi mu jeex ndax sëriñ bi dina def taaliq gën a dugal leeral nit ñi xam nga faydu bi léegi dañoo bëgg a napp nit ñi al ilmu huwa al imam ñu ne ku mun ta làkk arab rek waroo am ijaza di napp nit ñi loolu tegul fenn du tus non léegi complot la faydu bi dafa bëri complot léegi bàyyi bu ne al ilmu huwa al imam ñu yaakaar ne ku dem Caire la ku dem Maroc léegi ku demul Maroc demoo Caire yow bàyyi waxul ak yow al ilmu huwa al imam du loolu al ilmu huwa al imam mooy li nga jiite nit ñi nga gën leen ko xam ndax man mii wala doomi aadama yi tey am nañ fulla ju day ni liñ bëgg di ko ut ku leen ëppul information duñ la ci déglu coupe du monde baa ngi nii sëriñ Sénégal yépp a ngi wax mais est-ce que biñ mitaanee bi heure mi-temps jot mu des deuxième mi-temps bi moo xam dañoo mëne Sénégal wala mëne wuñ ko est-ce que dañoo woo sëriñ si naa leen fu match bi jëm non non anciens footballeurs yi la ñu woo ak entraîneurs yi ak anciens joueurs yi la ñu woo ne leen waa deuxième mi-temps bi loo leen ci xalaat indi wuñ benn sëriñ ci plateau bi naan deuxième match bi loo ci xalaat kon naka ngay mën a toogee ci islaamu suufi bii nga xam ne xam yàlla la defar doomi aadama nga ñuy toppaloo kuy làkki arab rek wala boog ñun dañoo xamul ci liñ nekk lan la moo tax Baay bu waxee ne al ilmu huwa al imam nekkul ne mooy ku jóge Caire wala ku jóge Maroc wala ku jóge Liban wala ku jóge Arabie Saoudite ñu ne voilà ñii la Baay Ñas wax ne ñoom la ñu war a topp loolu c'est faux loolu dañ koy wax rek pour napp nit ñi pour am ñu ñu wàcceeg ñu ñu yéegal ak dégg nga loolu amul al ilmu huwa al imam dégg nga loolu nekkul ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahim Niass wax jotaay bi xat na parce que lii yëpp bëggoon naa ko ci dugal mais damay bëgg a indi rek wax jooju bi ma ko waxee benn jour benn mbokku taali bi dafa wax ne ma sëriñ bi damaa bëgg nga dimbali ñu ci loolu ma ne ko am na sëriñ su bëri soo xamante ne ci àdduna bi dañ doon defar jamono te jàng sax defuñ ko seen taalibe yi ñoo leen doon jàngal naka la ñuy jullee wala boog sart yi nga xamante ne moo nekk ci fiqh naka la ñuy defaree diine ci boppam seeni taalibe ñoo leen ko doon won te ñoo doon borom jamono ci jamono boobu lan moo tax duñ ko wax nit ñi te loolu moo ëpp ci àdduna bi ñi defar àdduna bi ñu fi jàng gën a néew yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp xam nañ ne bés toog nañ mu bind lettre ñu tampon si Muhammad rasulullah gars yi ne ko yow sa cachet bi nangu luñ la ko sa signature bi yow yaay Muhammad xam nañ la waaye mu rasulullah ñun nangu luñ la ko yonent bi ne kon kaa leen ma effacé rasulullah bi yonent bi war kaa effacé xamut fan la Muhammad bi yem ak rasulullah bi pour mën ko effacé dañ ko dimbali pour mu mën ko effacé te pourtant ku xam ci leeru xam-xamam gi nga ko jëlee te loolu yàlla nga koy joxe ba tey nag yàllaa ngi joxe loolu ba tey rawatina ak alfaydatu tijaane bii ñu nekk moo tax ci la ñuy nappee nit ñi léegi buñ ne al ilmu huwa al imam rek ñu yaakaar ne mooy ku jóge Caire wala ku fi nekk di sadd ay baytu suba ak ngoon dégg nga ñu yaakaar ne kon yow la ñu war a topp yow foo ko teg ndax bàyyee ko wax dañu waxante dëgg ndax loolu bàyyee ko wax faydu bi ni mu em ni muqaddam yi toll sëñ bi du dégg arab dañu waxante dëgg du dégg arab te du force tamit pour nga dégg arab ndax boo demee ci téere bu ñuy wax tasawuful islaam yi soo fa demee am na muqaarana bu ñu doon def ci dégg nga mu ngi wax ne fa inna cheikha tariqati danaa la jox nga def ci taaliq laa yustaratu fihi an yakuna jamian li ulumi zahiri mu ne sëriñ bi nga xamante ne mooy sëriñ ci tariqa bi wala sëriñ bu sos tariqa toog wala ngay muqaddam nekkul ne charte la pour ne dafa war a xam dégg nga xam-xamu zahiri du ci charte kon lan moo tax ñu naan muqaddam ban kan mooy seen sëriñ kooku daa jàng bañ koy jox ijaaza maa ngi wax kii wax loolu fan la jëlee wax ji mu ne yakfihi minhu lqadru yasir allazi yuqimu bihi ibadatihi
wa muamalatihi mu ne doy na rek sëriñ bi am lu ko doy lu mu mën a jaamoo yàlla ba mu wér waaye waxuñ ne mboolem nu suus yi arud ak bayaan ak mantiqat usul ak ulumul quran ak musala hadis ak yëpp dégg nga da nga kaa war a mën nga doog a mën a doon sëriñ wala nga mën a doon dégg nga muqaddam dégg nga ci faydu bi ku la wax loolu nañu wax fan la ko jëlee moom loolu yëpp dañ koy def ci faydu bi rek pour comploter nit ñi rek yëkkati ay nit wàcce leen bu ñooñu ñëwee ñu ne ñii ñooy borom xam-xam yi fuñ ko teg ndax bi ngay àgg ci yàlla moom ci arab nga àggee ci yàlla wala nañ waxante dëgg bi ngay àgg ci yàlla ndax ci arab nga àggee ci yàlla dégg nga mu ne waqat kaana kasirun min al mashaayixi al ummiyina mu ne bokk na ci ñu bëri ci ay sëriñ dégg nga duhuñ woon ñu jàng wa maarifihim fi ulumi zahiri mahdudatun mu ne seen xam-xam ci wàllu zahir maanaam xam-xamu charia bii nga xamante ne mooy xam-xamu diine yi dégg nga dañ ci amoon limite mu ne kama huwa sha'nu fi shahadati dégg nga Abu Yazid al-Bastami comme li xewoon dégg nga ci kaa Abu Yazid al-Bastami moom kaawam wax na ko mu ne sahabtu aba ali musnadi wa kuntu ulaqinuhu ma yuqimu bihi fardahu wa huwa yuallimuni tawxida wal xaqaiqa sarfan Abu Yazid al-Bastami nee ne man sama sëriñ man ànd naag moom te moom moo ma defar ci yàlla te maa ko doon jàngal dégg nga fiq maanaam nu mu doon jaamoo yàlla jurisprudence bi ñuy wax nga xamante ne mooy loi islamique atte yeeg tere yi man maa ko doon jàngal waaye moom moo ma doon dimbali pour ma am tawxiid dégg nga sama digganteeg sama borom moo ma ci doon dimbali waaye nag attey charia yi man maa ko doon jàngal te Abu Yazid al-Bastami du ndaw kon bu demee ba ki ko defar moom moo ko doon dimbali ci téere yi kon war nañoo xam ne wax ji ñuy wax naan ay muqaddam bi jàngul demul keer demul nangam yooyu ay waxi caaxaan la wa min al ulumi wa min al maalumi mu ne bokk na ci lu ñu xam tamit ne anna cheikhan kibaaran bokk na ci ay sëriñ su mag ci àdduna bi kal imam Ghazali comme ki ñuy wax imam Ghazali nga xamante ne fépp foo xamante ne ëttu xam-xam lay xam nañ kan mooy imam Ghazali moom tamit nettali na sëriñam Cheikh Ibnu Ubada dégg nga mu ne ñoom ñaar ñëpp lam yuftax alayhima illa ala yaddil ummiyina mu ne imam Ghazali ak Ibnu Ubada ñoom ay borom xam-xam yu rëy lañ waaye ay aarifuna billahi lañ ba mujj doon ay wulu yàlla yu mag nee na ñoom ñaar seeni sëriñ dégg nga ñu jàngul lañ woon jànguñu woon mënuñu woon bind kon ku fi taxaw tamit bëgg ne ñii lañ war a roy xam nga wax naa leen ci njëlbeen nit dañoo war a roy ñu ne kan lañ war a roy ndax ki fii lakki arab suba ngoon di wàcci xadis ak ay aaya di woy ay bayt moom lañ yaakaar ne moo fii sëriñ ci faydu bi da ngeen di nax seen bopp te moom nañu ñëw wax ñu moom fan la jaar ba doon suñ sëriñ ñun wala bu ñu mënee dolli moom ndax moom mooy woy ay baytam mooy tari ay abiyaatam mooy tari ay aayaam ak ay xadisam moom na ñëw dajeeg ñun dolli ñu ci yàlla boobu waa ñu jébbal ko boppam sunu bopp ñun dinañ ko jébbal yooyu yëpp ci faydu bi ay kompolo la du dara ndax damay wax ne borom xam-xam buñ dajee rek dañuy dem ci facteur commun yi ñun islam buñ dajee alxawaasul mustaraka li ñuy wax naan facteur commun yi ñun moo ñuy atte muy yonent bi muy dund soxla wuñ téere yi bi mu fi jógee nag soxla nañ alquran soxlañ ahadis yi soxla nañ mu tuuni man téere yi nga xamante ne moom moo wér ci islam Cheikh Tidiane bi muy dund soxla wuñ waxi kenn soxla wuñ ay texte ak ay lettre mu ngi dund bi mu fi jógee nag dafa am facteurs yi mooy kan mooy téere yi wér ak mag ñi mu yor ñu nekk fi Cheikh Ibrahima Niass nag bi muy dund soxla wuñ tus waaye bi mu demee nag dégg nga waxam yaa ngi fi kon waxam yii si la ñuy tegtaloo ñun fii ci biir faydu bi waaye du benn doomi aadama buy taxaw naan moom mooy Cheikh Ibrahima Niass ñun ñu war a toog di ko déglu parce que lan moo dégg ab arab
parce que lan moo jàngi keer parce que loolu moo am licence parce que lan dégg nga sha'ir la sëñ bi juif yi sax ay sha'ir lañ catholique yëpp ay sha'ir lañ yooyu noonu baax na xam-xam la xam-xam ñëpp ko war a jàng waaye du ñëpp a jàng te yow mi nga xamante ne sha'ir nga yow foo jaar bu nga mën ko ndimbalal yàlla rek la du sa góorgóorlu yàlla la fa jaarale say morom fële kon boo leen dajantee ku ne na joxe cër ndax boo ko joxul cër rek moom la nga yor gisu ko parce que bokkut ci yoonam moom te du fa mu jëm tamit wala moo tax nag kon ñuy wax tamit beneen kilifa bu ñuy wax Cheikh Abdourahman al Majzoub allazi lam takun lahu maarifatun bil ilmi zahira moom tamit amut woon xam-xam ci téere yi waaye dañ ko doon topp dañ ko doon roy xam nga ba tey wax naa leen ci njëlbeen ne kan lañ war a topp ak kun war a roy bu ñu dégloo ñi nga xamante ne ragaluñu yàlla ci seen bakkan ak ci seen côté lañ koy firi te yëf yi dafa yaatu nag nañ ko yaatal mu ne lakin kaana ala dirayatin bil ulumil batine waaye nag ku géeju woon la ci xam-xamu baatin maanaam dégg nga ci maarifatu billah ku ci géeju woon la mu ne wa cheikh Moustapha al alawi innahu kaana ummiyan mu ne cheikh Moustapha al alawi ñëpp xam nañ ne ummi la woon xamul woon ci téere yi lu bari wa kaana naibuhu cheikh udda bun tuunas mu ne bokk na ci bëkk néegam muy naibam toppoon ci moom muy cheikh al udda huwa allazi yatawalla alkitabata lima yumlihi alayhi kooku sëriñ bi amul woon benn xam-xamu zahir mu woon bind dégg nga ñu ne waaye taalibeem bi nga xamante ne moo doon naibam moo ko doon bindal lépp loo xamante ne ay xam-xam la yu ko yàlla doon yënkewal di ko doon ilham muy jóge ci xadara yàlla bi di ñëw ci moom te munut woon bind taalibeem moo doon bind mboolem téere bu sëriñ bi bàyyi ci ginnaawam kon lii daf lay won ne kan lañ war a roy ak kan lañ war a topp buñ forcé ne mooy ki jàng téere yi ndax ki jàng téere yi mën naa bañ a xam dara mën naa bañ a mën diggante taalibe bi dégg nga ak sëriñ bi dégg nga téere yi mën na cee bañ a mën dara ndax dañuy wax ne bàyyi ñu sax wax na ne ki naan selon diw doonakul borom xam-xam narrateur la moom ana lu mu wax moom waaw diw nee na mokkal ay riwaayaat yu dul jeex di tari rek doona goo borom xam-xam de Baay Ñas nee na ana li nga wax yow il faut nga def ay synthèse il faut nga génn li ne sa dënn il faut nga jukki fii génne sa dégg ñu doog a xam ne dëgg kii borom xam-xam la dëgg kii kuñ war a roy la ndax ci moom la ñuy jëlee damay wax ne buñ toogoon ba téere faar léegi nan la ñuy def te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek wax na ne atte na kan lañ war a roy ak ku ñu war a déggee ci moom wala ku ñu war a fréquenter yonent bi dafa wax ne borom texte yi dem leen ngeen laaj leen texte ñu wax la mu jeex borom sagesse yi dem leen ngeen fréquenter leen ab diir dégg ci ñoom dem waaye mag ñi muy aarifuna billahi yonent bi ne demal nga dëkk ak ñoom parce que ci roy ngay jëlee liñ ne ci ñoom kon bu ñu jël yëf yi tënk ko ci dégg nga diw am na diplôme sàngam moom la ñu war a déglu ci faydu bi c'est faux amut te kooku bu fekkee ne moom dafa naw boppam na ñëw jaxasoog taalibe yi rek lambanteeg ñëpp bu boobaa dana xam ne ndax moom làkkum arabam googu ak diplôme am yooyu mu dajale looloo dajale nit ñi Medina Baye wala looloo dajale nit ñi ci ron Maulana Cheikh Ibrahim Niass wasalaam fii laa yem ndax temps bi gudd na te amatuñu woon benn temps dégg nga te ñu bëri dem nañ te ñu bëree ñu fi toog am nañ jotaay yu ñu war a continuer seeni mbir te man mi tamit dëgg-dëgg tey dama jaxase ay affaire rek indi waaye semaine yi yëpp wéruma te maa ngi doon bëgg a woo sëriñ bi ku wax ko ne ko na wax Cheikh Abdullah mu ñëw uutuñu fi ndax gaw ma ne dinaa mën a ñëw ba démb ba tey suba pour ma wax
sama sofe bi mënuma wax parce que fan yi ñëpp a ngi sibiru si dëkk bi waaye nag li sunu sëriñ sunu papa sunu oustaz muy oustaz Faye wax loolu ci taalibe Baay yëpp la buñ ne lay wax rek nga am loo wax loolu min madadi cheikh loolu tëbbi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la te fekk ñu ngi bëgg bàyyi muy dëgg wallahi loolu du deñ ci kenn kon nañu respecté wante nañ joxante cër parce que kenn du fi dara Cheikh Ibrahima Niass rek moo fi doon dara te ñun toppuñ kenn de Baay Niass lañ topp te mu ngeeg ñun ba tey mu ngeeg ñun ba tey Medina Baye bala ñuy jëm dañ fay jëm ba pencam yàlla ndax Baye du fa jóge lam fa samp la fay ballee du fa jóge ba pencam yàlla waaye nag jëmuñ ci jëmm ya nag waaw loolu na leer ndax kenn ku nekk mu ngi am taalibe boo xamante ne léegoo-léeg nga gëj kaa gis mu ñëw xam loo ko waxul loolu rek daf lay menace la ci muqaddam bi xam ne nawetu rahman gaa ngi taw ba tey te képp ku taataam jël minal buxuri wal awaani kon nag respecté wante rek moo fi nekk ak joxante cër waaye nag forcé nit ñi ne kii lañ war a déglu moom amu fi loolu moom amu fi waaye boo yaroo yaatu dégg nga am xel mën a jëflanteeg jaami yàlla yi te mel ni sëriñ bi walahu sabqu fi kulli ma ya'muru bihi saari'u bu boobaa ñun danañ la roy ndax Baay Ñas daf ne bàyyiwuma fi xalifa waaye bàyyi naa fi magam taalibe ku nekk na ut magam taalibe bu ko doy rek mu ànd ak moom ndax Baay bi muy bind wasiyam bi lu mu wax dafa wax ne fa in ana muttu su fekkee ne deenaa fallahu xalifati dégg nga yàlla mooy sama xalifa mu ne ginnaaw yàlla nag mu ne Serigne Aliou Cissé mooy samay sëriñu doom ak samay sëriñu taalibe Serigne Aliou Cissé ñëw nag di photocopie sëriñ bi rafetal ko matal ko ba dem te billahi Serigne Aliou Cissé bu meloon lu tuuti rek ñu ne Baay juum na te Baay borom jamono lu juum ba pencam yàlla moo tax Serigne Aliou Cissé mënut woon ñàkk a bañ a mel ni typiquement ba jéggi dayoo sax laay wax maa Ibra Fall noonu ba jéggi dayoo Cerno Hasan Dem ñoom ñëpp kenn ku ci nekk koo ci jël rek daf lay doy sëkk doo soxla Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Serigne Daara Ousmane Ndiaye bu dundaatoon ci ginnaaw Baay tamit typiquement noonu lay mel pënd bi nag mu ngi tàmbalee yëkkatiku dégg nga bi sunu zaar yi commencé moom yëf yi ñun ñii dund nañoo maa Ibra Fall gis nañ ni meloon ak Medina Baye ñaata yoon la ma ñaanal ñaata yoon la sukk ci kanamu Naziru Cheikh Mouhamad Nazir ma fekke ko ci biir néegu Nazir sëriñ bi toog ci kaw lal bi maa Ibra Fall dugg toog ci suuf man mii maa ko dugal ci néeg bi boobu ñu ngi doon xale nekk ak sëriñ bi mu ne ko ba sëriñ bi wàcc ci lal bi mu ne ko boo yéegaatul ma génn sëriñ bi wax mu ne ko bu yéegaat ci kaw lal bi muy génn te ci oomu sëriñ bi Cheikh Mouhamad Nazir continué toog ci lalam bi ak kersa nag loolu mooy roy loolu mooy topp maa Ibra Fall ànd nañu ak imam Hassan jóge ci botte côté këram ñuy génn nii bay dugg ci jumaa ji te boobu miireeguñu foofu parce que miir boobu biñ koy def ñu nga fa maa Ibra Fall tourné rek dajeeg imam ne groupe toog ci suuf bi mu toogee ci suuf imam tamit bëgg a supp yëkkati ko mu téye tànk yi toog ci suuf loolu mooy topp loolu mooy roy te nga gis maa Ibra Fall li Baay wax ci moom te loolu waxuñ ko ci ñun kon ñun ngelawaay kenn ku nekk kamu tànn ne mooy sëriñam na def la Baay waxoon fal iqtidaau hazzi kon nag nañu roy nañ topp ndax ñu mën a mel ñi nga xamante ne jox nañ leen suñu bopp dégg nga wasalaamu aleykum wa rahmatullah sëriñ bi maa ngi lay ziyaara di ziyaara sëriñ bi Dieng Saala di ko wax ne suñu soppe la ñu ngi lay ziyaar ñu ngi koy ziyaare ci sa buntu ñu ngi koy yóbbante tam ci sa buntu di la ñaanal di sàkku ci yow ñaan tamit di bëgg tamit xame bi am ba loo yëg la ñu dégg nga loo xewle rek nga gis ñu ci incha allah ñu nit luñ xewle ñu gis la si kontaan nañ déglu nañ kàddu gi monsieur le maire jërëjëf kontaan nañ te ñu ngi kontaan tamit ci kilifa yi ñu fi fekk yëpp di leen ñaan ñu ñaanal ñu yàlla te damay wax ne dégg nga toog leen monsieur le maire ñëw na mu jël kàddoom balaa sëriñ bi bu sëriñ bi pare toog leen ñun ñëpp ñu jógandoo dégg nga di wax ne man de damay wax
moo tax maa ngi dénk sama bopp mbokku taalibe yépp te bàyyi ñu waxloo nag ku dul bàyyi du ñu waxloo incha allah te gëmuñ kenn ñun bàyyi rek lañ gëm te xam nañ ko nag te leer nañu waaye am nañ sëriñ waaye suñ sëriñ boobu bàyyi la ñu gëmloo waaye nag moom lañ bëgg moo tax nag buñ paree dañuy dénk suñ bopp ñëpp képp ku dégg ñuy wax suñ numéro 677 la 63 63 2004 ba léegi benn numéro laa yor mooy whatsapp bi mooy appel direct bi képp ku ñu bëgg a jubbanti baa ñu bëgg ñoo fàttali baa ñu ne ñu buñ sañoon bul wax lii nii nga ko waroon waxee ñu ngi leen di xaar ndax ku yor lépp ñëpp ci war a wax te yëfi bàyyi yëfi ñëpp la kon ñëpp ngay bàyyi ñu wax ci nag ndax ñu mën a rafetal liggéey bi ba ñëpp mën cee jëriñu ba Baay doon wax naan dégg nga wa ubrizu lil jiilil jadidi misaala nekkul ne Baay mooy jëmaat kaalaam wala benn nit mooy kaalawwaat ñëw taxaw ñu ne moom la baadu kenn amatu fi waaye Baay explosé wu na doon ay atome yooyu mooy taalibeem yi koo gis jàppal koo bàyyi nag perte nga benn ci atome yi nga xamante ne moo composé dégg nga jëmbi Mawlana Ibrahima Niass wasalaamaaleykum wa rahmatullah bu baax di julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem kilifa yi fi teew yépp di jiital ci nuyoo bi suñu papa al imam cheikh imam alhaaji Babacar Sarr di ko ñaanal yàlla yal na yàlla dolli ko wér yàlla yàggal taxawaayam te taxawu ko sàmm ko te aar ko itam te bàyyi ko ci mboolemu kanamu njaboot gi yépp njabooti ndiggam ak njabootu ruuxam yépp itam di nuyu itam suñ mboolem papa yi nekk ci gox bi yépp suñu papa itam Ibrahim ñu ngi koy ñaanal yàlla itam yàlla dolli ko wér bu baax moom it ak mboolem ñi tawat yëpp yàlla yàggal leen fi ndax seen ak yàgg ci gox bi suñuy sag lañ ñoom ñëpp maa ngi nuyu sama papa Mouhamad Lamine mi ak waa kër gi yëpp ak njaboot gi yëpp di beral nuyoo bu baax nag Cheikh Sadio Sarr macha allah di ko ndokkeel ci bés bi di ko wax ne itam rafetati na comme nu mu daan mel yal na yàlla gën a dëgëral at mu jot nga di ko mën i taxawal comme ni mu daan mel incha allah ñu ngi nuyu itam ba njiital gox bi muy suñu monsieur le maire di ko ndokkeel bu baax wax dëgg yàlla wax na dëgg miin na suñ jotaay torop yàgg nañ di fi fekkente at bu jot yal na yàlla saxal loolu te yàlla kàttanal ko te mottali mbébétam te dëgëral ko bu baax di nuyu itam le conférencier Cheikh Abdoul Aziz Ndiaye di kontaan moom ci torop di ko ñaanal yàlla daay man wér ak kattan ak feex ak mboolem toppam wax dëgg yàlla ni mu ko daan defee rek jaaraat na yoon oustaz Diaga xam naa miirante wuñu waaye maa ngi lay topp ci 2A TV macha allah ci sa soppee lañ bokk ñu ngi lay ñaane yàlla bu baax yal na yàlla gën a dëgër a taxawaay bu baax yàgg nañ laa suivre depuis 2A ubbi di topp information bi macha allah ñu ngi lay nuyu bu baax xam ne nañ la foofu alquran dafa wax ne ci lu gàtt rek li kii suñ sëriñ doon wax suñ mbokk taalibe bu baax bi Cheikh Abdoul Aziz Ndiaye ci roy alquran dafa wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmil axir wa zakara allaha kasiran alquran dafa wax ne nekk na ci yéen roy téef bu baax koo xam ne yàllaa ko yebal ci yéen ab messager d'Allah nag actuellement ni prophètes yi jeex nañ fi wax nag déggin la laaj benn prophète newatu fi te li koy firi mooy atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum nga ngi dégg bu baax mooy ñi am ndigal te ab rasulu mooy allahu alamu xaysu yajaalu risalatahu yàlla xam na fa muy def message yam fa muy def message yam nag moom jotewut nga nekk kàngam kulli fadlin ndax lan wa man yuutil xikmata faqad utiya xayran kasiran ku yàlla jox sagesse matale nga lépp wala du noonu ah te wa maa utitum min ilmin illaa xalilan liñ leen jox ci xam-xam lu tuuti la lu néew la kon nag mokkal texte yi baax na am na solo torop waaye nekk la ca ginnaaw texte ba itam moo ëpp solo nekk jëmmi texte wala yaakaar naa noonu lañ koy waxee nekk jëmmi texte te
uswa faaw mën a am ndax taqullaha wabtaxu ilayhi alwasila képp ku bëgg a àgg faa nga nangoo toppi léegi nag jàngale lañ ci kuñ war a topp su fekkee ne nag bismillahi rahmaani rahim ya rabbana ya xaaliqa alxawaalimi xul baynana wa bayna kulli zalimi ya rabbana anta tara ma qad jara faqsim bi qahrin man alayna jasara ya rabbana ajil lana bilfaraji wa najjina min dayxati wa xaraji wamdun alayna min imanika alamnaci suradiqa man alla fi yumna allahuma axrusna bi aynika allati la tanaam waknufna fi kanafika alladi la yuraam wajcalna fi jiwaarika alladi la yuxfar wa la yudaam allahuma inna nadru bika fi nuuri al-a'daai wa naudu bika min shururihim allahuma akfinahum bima shi'ta allahuma akfinahum bima shi'ta allahuma akfinahum bima shi'ta allahuma innaka a'lamu bi a'daa'ina wa kafa bika waliyan wa kafa bika nasira ya rabbi bi zaati bi sifaati fa kun lana fi saa'iri al-haalaati sabit qulubana ala al-iimaani ولتهدنا لعمل الإحسان وانظر إلينا اللهم انظر إلينا بعين رحمة ورضا وانصرنا الدين أدي حقوقنا وأدي الدين وهب لنا ذرية مباركا تكون لله بلا مشارك واجزي لكل من قد أحسن إلينا إلي من رب الجزاء الأحسنى بالمصطفى الشفيع يوم المحشر خير الورى من قد حب بالكوثر صلى عليه ربنا وسلم وفاد بالخير لنا وحمما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله. Cheikh Tidiane doy na ma te doyloo naa leen